ñi ngi sant taalibe yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo man Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Khadim Rassoul di leen sant ci yu bari yu fi xew yoo xam ne jàll na muy liggéeyu Serigne Touba yi nga xam ne yëpp dafa ñëwoon ci sunu loxo jóge ci ndigalul Serigne Abbas ginnaaw bi ko xalifa général di Mouride santé ay liggéey yu mel ne Tawfeex ak yeneen liggéey yoo xam ne Serigne Abbas moo ñu ko santoon ñu santaat ko taalibe yi loolu lépp ci ndigalul Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mapaté yàlla na fi yàgg te wér moom ak kilifaam yi ma tudd léegi te ki nga xam ne moom laa njëkk a tudd yàlla dolli ay leeram ci barsàq te taas nu ci barkeem muy Serigne Sidi Muxtaar di ñaan it kii nga xam ne moo fi nekk tey suñu nu bëgg ko lool ci suñu xolu bopp bi te yaakaar naa murid yëpp yem ci ak man ci mbëggeel ngir ginnaaw bi mu bokkee ci Serigne Touba jikkoy boppam ak bëgg gu mu bëgg Serigne Touba ak pas-pasu boppam ak taalibeeg boppam tax na ku di murid te Serigne Touba ñoral rek am nga geneen mbëggeel goo ko bëggal sa bopp muy Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér noo ngi koy ñaan di ko ñaan murid yëpp ñu ñaan leen ko di ñaan ci barkeem mu yàlla banu fi te dolli nu kàttan ak man-man te dolli sunuy pas-pas ci barke Serigne Touba maamam barke Thierno Ibra Faty barke borom diwaan ñi ngi sant ñëpp ndax nit ki bala ngay koy soññ wala nga koy woo ci dara bu fekkee daa jëf da nga koy sant ba noppi te suñuy waxal yàlla wax dëgg yàlla am nañ ay cant yu bari yu leen ameel ci cofeel gi waxuma la sax woo leen ñu wuy sinu gi ñu dañ leen di woo ñu nuy wuy si ñu leen di liggéeyloo ñuy liggéey waaye liggéey boo xam ne ki lay liggéeyal doyalut du doyal nga xam ne boo ko woob liggéey du bëgg a wàcc boo ko wooyee du bëgg a dem boo ko laajee lu mu am jox la loolu moom Serigne Touba rek moo ko fi indi bu du woon Serigne Touba koo woo du wuy si wala bu ñëwee du sawar boo ko laajee du sawar wala bu joxee ba noppi bëgg a dem waaye kenn koo xam ne ñëw na ci barab bi xaw ma ban barab waaye barabu Serigne Cheikh Sylla diwaan bii nga xam ne maa ko wutale moom ñi ma fi fekk si am naa yaakaar ne mënuma leen a fay xanaa nu bàyyi leen ak Serigne Touba ak borom diwaan mu fayal nu leen bu loolu jàllee nag liggéey biñ fi liggéey yëpp li muy bari nag léegi dañoo war a bàyyi xel ci ne yeneen liggéey ngi ñëw liggéey yoo xam ne li ci jëkk fii nu toll nii mooy màggalu Daaru Muxti màggalu Daaru Muxti nag Touba suñu yëfa nun ñëpp Poroxaan suñu yëfa nun ñëpp màggalug fu màggalug murit nekk goo xam ne Serigne Touba moo tax ñu koy màggal bokk nañ ci loolu lépp ànd nañ ci suñ biir xol buñ fa mënee teew ak buñ fa mënta teew moom boole nañ ci suñ bopp ndax daray Serigne Touba moom lu Modou Kara bëgg génne boppam amul waaye bu loolu jàllee nag suñ màggalu bopp gi nga xam ne moom lañ am te bokk kook murit yi mooy màggalu Daaru Muxti muy màggal goo xam ne nag màggal yëpp rëy màggal gépp yëpp it ñoo am ab yan ndax ku bëgg a yanu nag mooy yanu waaye ku bëgg te yanu doo yanu màggal gi suñ neexoon duñ ci am benn yan waaye dañ koo doonul liñ doon mooy yanu nit koo xam ne nag ab liggéey nga doon ak yanu bu yanu jotee da ngay yanu te yanu loo ña nga xam ne ñoom la yàlla booleel ma leen di wax ne leen lu ngeen doon def ci bés bi na ngeen ko yokk lu ngeen ko fonke woon na ngeen ko yokk kenn ku ne la nga ca daa defit bu dee benn la na nga ko def fukkam tey nit nag bu fekkee dañ ko woo ab liggéey mi ngi mel na ñu woo la xare doo nekk ba egsi ci xare bi di sox sa fetal ak di naan ndax ku am foofu fetal ku am foofu cartouche ku am foofu yat déedéet nit ki day waajal ab xareem nit ñi bisit noonu lañ koy waajale balaa bis bee ñëw da ngeen di fexe ba lépp lu ñu war a def ci bis bi yemb kan moo ko war a yembal yéen taalibe yi ak soppe yi nuy woo koo xam ne nag ab taalibe Serigne Touba nga màggalu Daaru loo ci doon def nga dolli ko te bu noppee waajalaat lan la ñuy waajal beneen liggéey boo xam ne liggéeyu Serigne Mapaté la ban liggéey la mooy ndogu yi nga xam ne Serigne Mapaté ñu njëkk a togg ndogu moom ak Cheikh Ibrahima Fall ci lañ bokk daan ko toggee noo xam ne it dañ koy roy ba nga ni mënuñu koo jot lu ne manees na cee jot sëñ Mapaté ba mu des liggéeyub sëñ Touba kenn mënu ko cee jot ndax am na ko ba nett leen ne buñ daa yóbbu ndogu yi njaareem booba ñëwagul daaru booba sëñ bi boole ko borom daaru daana mat kilomètre ñëpp a yanu ay giléem ay xar ay nag nga xam ne maanaam lépp loo xam ne dees na ko xalaat rey ko terale ko gan
bu nekkee ci loxoom ci bis boobu rek daanañ ko rey bi nga xamee ne maanaam sëriñ bi boole na ko borom daaru mu boole ñaar yooyu di togg di yóbbu njaareem ne la ma tàmbali woon ci sëñ Tuubaa du ma ko ba li ma tàmbali woon ci Ceerno du ma ko ba kon ab liggéey ngoog boo xam ne it liggéey bu mag la liggéey boobu it nu am luñ ci sasoon taalibe yi ñoo ko sasoon seen bopp ci seen bëgg-bëgg bopp muy kenn ku yaakaar borom diwaan aw nag léegi dañ cee bëgg a dolli dara nag ak la koy togg ndax nagu kese soxlawuñ ko léegi danoo bëgg kenn ku ne wutu nag ba noppi wut lu ko togg andil ma ko bëgguma it di jëli dara bëgguma it yónnee dara nit ki su fekkee ci ndigal lay wéy ba nga xam ne fannoo na ne man war na maa def nangam ci liggéeyu koor gi day fexe ba andil ko boppam bu koy indi it waxuñu mu bàyyi ba weer bi naa néeg ba kumte jot naa néeg ba ñetti fan jot naa néeg ba ñeenti fan bu fekkee yow miy xaar fukki fan nga soog a indi sa ndogu bu ko ñëpp defee kon doo fi fekk dara kenn ku ne boo xamee ne weer wi mi ngi bëgg a teru rek la ngay def indi ko Darou Mouhty loolu laa sant ñëpp di ñaanal ñëpp it képp koo xam ne dégg nga sama kàddu yii maa ngi ñaan nga tàmbali ci fas maa ngi ñaan it lu waay fas yàlla na ko yomb ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul wasalaamualeykum wa rahmatullah